waaw kantaan nag binne Serigne Babacar Sy Abdou toujours ci waxtaanam day wax képp kuy def lu baax nañ ko wax dama ci teg ni xawma ku gën soxna Aida loolu nag ñi koy déglu mën nañu jàpp ni dama ni Serigne Babacar Sy Abdou nee na xamul ku gën soxna Aida déedéet man maa ni man Seydina Ali man maa ni dama personnellement xawma ku gën soxna Aida ndax lu ëpp ñeenti at daaray Serigne Babacar Sy ji moom képp bu ma am naa sañ-sañ nit ni jàpp naa ni Sénégal moom rek laa gis muy def lu baax ci daara ndax moom rek laa gis mu koy def ci sama daara ji ak daara yi ñu wër ak daara yi ñu wër depuis ba corona bi commencé même ceeb yi ma daan yóbbu ca daara ja Tiwaawan moom moo ko daan joxe ci daara ji muy bari ba ma koy yóbbu ca kër ga Tiwaawan waaye nit ñi nag nu ne la ñuy interpréter mooy dama ni Serigne Babacar Sy Abdou nee na képp kuy wax lu baax nañu ko jëf rawatina ñun daara waaye ma teg te ni xawma ku gën soxna Aida waaye waxuma Serigne Babacar Sy Abdou nee na xamul ku gën soxna Aida loolu ëpp na loolu waaw loolu ëpp na ko waaye nag di am mbégte ak kontante bu baax ndax man wax naa leen ba tàyyi maa ngi leen rawe ci dama am kilifa ku ma raw maa ngi la rawe ci dama am kilifa beneen bi ki desit mooy samay kilifa damay nangu seeni kàddu ñoom rekk lay dégluwuma leneen ndax dama tënku man dama tënku Tiwaawan la tënku ki ci gën a woyof mbubb ndax ku ndaw amu fa bu ne Seydina Ali ndax dégluwaat nga nangam dama koy rattrapé waat wax ko ñëpp dégg man maa ne xawma ku ko gën mais pas Serigne Babacar Sy Abdou maa ngi am mbégte bu baax Serigne Moustapha maa ngi am mbégte bu baax a baax ndax lii wane na ni dara mënuñoo jënd ndax yéen a ngi ñuy contrôler dara feesul suñu bët ñun Mame Bassirou Niang Serigne Aliou Niang Serigne Omar Niang Serigne Abdou Baxé Niang ñun ñi fi desandi ñëpp buñ toogoon sa way jur wu jigéen la ñuy jox loxo muy soxna Lalla tabaarakallahu macha allah man Serigne Aliou Niang lañ ma tudde boo tax barakallahu ñu ngi am mbégte bu baax a baax lii tax na ñuy gën a bàyyiwaat suñu xel fu mën a dem ci àdduna dara mënuñ ñoo jënd wax naa la ko léegi maa ngi am mbégte bu baax si Malick maa ngi ñaanit yàlla suñu borom mu sàmm la wattu la lépp lu ñuy séddale yàlla bu la ci kenn ëppale suñu wayjur Serigne Babacar Sy Abdou it yàlla na yàlla rus ci jëmmam ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquran numéro Seydina Aliou 77 la 302 61 53 salaam wa rahmatulah. Serigne Aliou Mbuub mu Serigne Paate mu Serigne Babacar Sy nee na bu soxna Aida. xasida bu njëkk ba dama ni woon danaa la ko way ci dundu adduna bi kenn dootu ko way keneen fii ma toog nii ci taabal ji nga wax sa wax ju réy ji ci yaa bëtóor mii loolu yaayu Cheikhu Omar moo ko mus a def keneen defaatu ko ma laaj boroom xam-xam yi ñu gag Saliou ngi nii posé naa ko question dafa gag jëwrin konaaree ngi nii ma posé ko question mu gag ma laaj ko àdduna ma ni leen alhamdulilah bëgg a wax lu ko ëpp doole ma wax ko soxna si ku xamuloon soxna Aida da nga nangu waaye sa teraanga ji yegsi na de wala da nga yaakaar duñ ko wane duggal ci internet bi loo andi ma filmer ko wane ko loo andi ca daara ja danaa ko filmer wane ko Serigne Babacar Sy Abdou moom wax àlliin ma ni ko labbayka mu ni ma li la soxna Aida di defal ndax am na ku la koy defal ma ni ko ku mel ni moom wër naa ko dama ko gisagul ca moom nanguwumaa wax diwa mën a mel ni man ca ku mel ni moom it yaakaaruma ni am na ci réew mi ku ko manit na def. aleykum wa rahmatullah mbokki àdduna rawatina mbokki Sénégal yépp ginnaaw buñ tuubalee yàlla ci màggam gi wax dëgg yàlla ñu ngi jéggulu ndax wax nañ wax joo xamante ni si nii waxuñu ko ci biir waxuñu ko ci biti amul ci biir amul ci biti mooy wax bi ñu wax ni Serigne Babacar Sy Abdou déggante nañ wa ilaa soxna Aida yëkkati na teraanga ñu indi ko ca daara ja wax jooju amul Serigne Babacar Sy Abdou musuñu déggante musuñu wax ci wax ju jëme noonu musuñu toog ba wax jooju di ci am maa ngi koy jéggulu xadara bi yépp waxuma la xadara bi waaye maa ngi koy jéggulu àdduna bi yépp waaye waxuma àdduna bi maa ngi koy jéggulu sama sëriñ muy soxna Lalla
maa ngi koy déggulu mbooleem waa kër maam Bachirou Niang ndax ñun moom lañu am maa ngi jéggulu Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz moom sax dana ma jéggal ndax mbaax laa xam ci moom xanaa njaboot gi ànd ak moom nga xamante ni si ni samay soppe leen ci biir samay soppe leen ci biti wax ji tuuse na leen te dara amu ci maa ngi yalwaan yàlla ñu jéggal ma ci barke alquranul karim maa ngi ñaan mboolem koo xamante ni si ni déggoon nga vidéo bi mu déranger la maa ngi lay yalwaan nga jàngal ma fatiha salaatul fatiha ñu yéene ko Pape Serigne Mbaye Sy Abdoul Aziz mu jéggal ma yàlla fiq ko mu doon fan wu gudd loolu amul lenn loo xamante ni si ni jël teg nañ ko sama loxo bi mu jëm ca daara man la Seydina Ali bu Serigne Paté bu Serigne Babacar Sy lii may defit yàlla xam na ni toog naa sama néeg def ko yónnee ko Serigne Moustapha ndax moom képp bu ni moon summeekul bërëngu ba Tiwaawan damay summeeku bërëngu ba Tiwaawan sama yoon nag nekkul ci lim ci bëgg l'essentiel jëfam jooju naa ko def rek ndax moom laa am maa ngi yalwaan yàlla it ak rakkam yi mu am ndax it du moom kese mboolem ku lal la njaboot maa ngi lay tuubal ci biir maa ngi lay tuubal ci biti ba ci Cheikh Tidiane Fall maa ngi koy tuubal it bu baax a baax moom tuubam personnellement la maa ngi koy tuubal bu baax maa ngi jéggulu it sama Serigne Mawlaay Serigne Paté bu Serigne Babacar Sy maa ngi ñaan it mboolem ku teew ci jotaay bi yal na yàlla sàmm ñu ca it yàlla bu mu ñu dalati ci àdduna maa ngi jéggulu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu numéro Seydina Ali 60